ku yëpp nga dégg li may wax laa wax. waxata nafsaka nafsu day gis zaatul sëy demul mbir zaatullahi la lay waxal tey zaatullahi la lay waxal tey. سنجعل العقول ولا تدور دائرة عن ذاتك. وأنت نفسك نفسك mooy zaatu sëy te léegi jëmu yàlla ji dafa am composant la sifatu ak feexlu ak ismu mu ngi boolee doo ko jël def ko jëmu yàlla te loolu mënul ne mënoo koo gis ndax loolu du lu ñuy gis. sifatu yàlla dafa am umaatul asmaa yi te loolu mooy alxaalimu la alqaadiru la almuriidu la nekk alxayu bu lii composé woo mu nekk allahu wallahu sirfun li zaatin samwaadefun jamu asmaa kabala saafi allahu zaatu sëy moom mooy zaatullahi léegi ñeent yooyu moom mooy ismu moom mooy sifa gi nga xam ne moom mooy joxe zaatu gi tawidu zaatu balaa nga ko am da ngay am tawidu sifaat tawidu zaati balaa moo am tawidu sifa am tawidu sifa ak tawidu asmaa ñoo ànd moo tax waa ji xalaat ne awwalu qadamin fi tawhidi fanaaw tafridi zaatullahi mooy ñeent yi ma la wax nga génneewaat ne yaaram maa nga si teg gis nga zaatullahi moom ñeenti yi ma wax la moo ko composé wu ak yeneen ñett yoo xam ne ñu ngi génne ñoom ñooy umaatu sifaat yi mooy asamu wal basaru wal kalaamu mooy samiun basirun mutakallimun ñett yi ngay jël boole ko ak ñeenti yële mu jox la rahmaanu gi aajo woon na way yàlla ci bayit bi moo tax mu ne ko waxaat نفسك يا رحمن يا زغتي خلق العيق يا ويل ذات الله juróom ñaari ma wala moo composé wu nekk zaatullahi moo tax yàlla ci tawhid gi nga xam ne moom la wétlee boppam mooy ci hadra gi nga xam ne mooy hadratul ahadiya ndax foofu allahu ahad la mu leneen ñu fa tuddoon huwa moo tax mu ne kon huwa allahu ahad allahu ahad lahum amul leneen bi mu ñëwee ci hadratul wahidiya mu tudd fa liif ba boo ko moolee muy 12 foofu la tudd allahu moom moo tax mu ne waahidun fi sifaatihi waahidun fi zaatihi waahidun fi asmaa'ihi waxaata nafsaka yaa rahmaan yaa shiqati xalal xalaa'iqi laa wax nag boobu dara amagut yàlla moom mooy ruu alkulliya la njëkk a génn la moom moo la doon lépp loo mënut a gis si ruu la jugee te ruu boobu yàlla la quli ruuhu min amri rabbi ndax yasalunaka ani ruuhi quli ruuhu min amri rabbi ruu googu moom mooy yàlla dafa ne ruuhu min amri rabbi min tabiin la mu ngi bokk sama mbiru borom am bu la nee ak ne ruuhu rabbi nga bàyyi min amriga ndax ruuhu boo ko calculé rabbi boole si diggi ñooy tolloo net. الروح الكلية googu moom la yàlla tas te boobu mu ngi nekk si hadratu ahadiya bi mu ko tasee génne ci aw leer tuddee ko Muhammad loolu mooy hadratu alwadaniyatu loolu mu ëppaale allahu ahad ba tey ndax si hadratu alwadaniyatu mu ëmb bayit bii may wax ak hadratu ahadiyatu yàlla leer dafa huwa la tudd bi mu demee si hadratu alwadaniyatu mu tudd fa allahu ba neexee ndax ñeent yi ma la wax nii buba dara amagut sifa amagut tur amagut daatu amagut ndax lu am mooy lépp mu am te dara amul la wax après nee na lépp mu am foofu
kenn fonctionné wul moo tax nga dara amut waaye yàlla moom mu ngi da yàlla kuntu kanzan lam yuras loolu moo waral kuntu ga bi mu ñëwee ci hadratu al-wahdaniyatu nag foofu am na lu yëg tuuti lu yëg lan la nga ne Muhammad moo yëg moo tax mu ne kuntu na benn aarifan bi nubuwwati wa adamu bayna al-maa'i wa tiini ci hadratu al-wahdaniyatu googu ci la fonctionné léegi mu ñëw ci hadratu al-waahidiyatu foofu la mbindeef yi commencé nag di am léegi ci fu am foofu la aadama ñëwee foofu tey da ngay jël kon ñetti étape yaa ngi nii Allahu Muhammad Adama liif laam lam miim